ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw toujours. salaamaaleykum gars yi da ngeen def gis nga président Macky Sall ku xoromu la Macky Sall ku xorom moo gën a xoromu ci Sénégal wala ngeen baal bi dafa xaw a tàng président Macky Sall démb dafa wax si Mountakha ne ko maa ngi sàpp ci yow ak mboolem kilifa diine yi ñu wax ak askan wi artu leen parce que yëngu-yëngu yi xew ci Afrique waratuñoo toog rek war nañoo artu askan wi pour jàmm am daal xam naa coup d'état yi lay wax sûrement mais man li ma jaaxal mooy ñun askan wi ci jëmmi boppam ñun ñi ngi sàkku boobu ba léegi kilifa diine yi ñu wax mais kilifa diine yi ñoom waxuñu ñun askan wi ñoo njëkk sàkku ci kilifa diine yi ñu artu leen yéen waa état bi parce que yéen a ngi ñuy sonal mais ñun ba léegi dégg ñu kilifa diine yi wax ma am na ñaari problème ñaari question yoo xam man moom laa bëgg a laaj léegi kilifa diine yi ñoom ñun askan wi lañ war a waxal wala yéen état bi lañ war a waxal maanaam kilifa diine yi buñ demee bay wax askan wi lañ war a artu wala état bi lañ war a artu man loolu moom mooy sama problème benn ñaareel bi moom mooy léegi ñoom kilifa diine buñ ñuy wax ñun lan la ñuy wax waaw kilifa diine buñ demee bay artu askan wi lan lañ war a artu askan wi lu ñu leen war a wax. non gis nga président Macky Sall bu fekkee li tax ngay wax loolu wàllu coup d'état yi xew ci sous région bi la gis nga loolu lu yomb régler la gis nga jàmm Sénégal gii lu yomb régler jàmm la mooy bàyyi leen ak seen liberté bu leen forcer te yéen président Afrique yi ngeen xam ni seen population dañoo màgg te yeewu nax yi ngeen leen daan nax kooku mënatut a continuer bi yeboo ngeen jéem a liggéeyal seen askan bu fekkee bëgg ngeen jàmm loolu dong moo mën a indi jàmm ci Afrique fii yow kañ la coup d'état daana am xoolal coup d'état yi am ci sous-région bi rek coup d'état bu am rek da ngay gis population bi ñooy jóg di applaudir ñi nga xam ne ñooy armée bi loolu kañ la daana am yow bu ma saa dégg coup d'état da ngay tiit sax léegi bu ñu demee ba population yi ci jënd boppam bu ñu déggee coup d'état nag maanaam di bëgg loolu dara waralu ko lu dul président Afrique ñoo liggéeyul seen dëkk ñoo respecté wul seen population gis nga loolu sëriñ mënu ci dara kenn mënu ci dara lenn rek moom moo koy faj mooy ngeen respecté seen population ngeen liggéeyal seen population ngeen xam li tax seen population teg leen fi gis nga loolu su ngeen ko defee seen population yi dañ leen di jaamu loolu su ngeen ko defee seen population yi yéen a leen moom yeewu leen buum ci baat mais du yëngu liggéey leen ngir yàlla s'il vous plaît su ngeen bëggee lépp jàmm